Boas B. Boas B. Nit Doff Fata sama gaay ak 10 000 problème aussi réaction bi nga xam ne def na ko entre Fata Nit Doff naa leen di leen bëggee yéen ñi nga xamante ne yéen a abonné depuis lors maa leen di bëggee ñi nga xamante ni ñu ngi soog a abonné bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mun ko am gars yi j'espère defoon nañ benn vidéo entre Fata et Nit Doff bañ indil leen Fata moment bi nga xamante ni mi ngi doon teewal li gars yi di wax rab bu dëgër bi rab conscient ak moment bi nga xamante ni li mu gëmloo gars yi daf ko teg fële après mu dugg ci beneen style xam nga ba tey jii nii Fata di ko teg kil la nag 2007 mu ñëw def classe ko si ba récemment ñu invité ko si ay plateau ba tey lu mu waxoon mu waxu mu ne ay coow donc àndoon ngeen ak El Cissé bu mu leen indil ci début ba nga xamante ni Fata commencé woon na ko ak fu mu mujjee mais nag tey dañuy ñëw ci Nit Doff son bi nga xamante ni annoncé woon na ko gars yi foogoon ni day classe Fata ñu bëri am na si ñoo xam ne sax bon ay fans Nit Doff lañ ñu ngi doon wax naan waaw Fata bul may Nit Doff bul may dara Fata parce que yaa ma gën a xam foog ni da koy classe de seet jàpp ni bon leneen la te aussi tamit leneen la bi mu ñëwee bon mu indi fi nga xamante ni fi la point de vue am toll ci wàllu politique muy c'est la dictateur donc mu adressé ko nguur gi nga xam ne mu ngi fi te Nit Doff toujours moom fi nga xamante ni mu ngi fa muy moom askan bi nee na moo ko yitteel bu ñu soxlaa da siy dem ba jeex bon askan bi moo tax mu jóge kaaw ñëw Sénégal xam nga te ku ko xam dëgg yàlla xam ni mu ngi teewal askanam bon ñenn ñi nag gis ni Nit Doff jamono ji depuis bu nga xamante ne dugg na si politique bi jël position parce que moom Ousmane Sonko la àndal ay fansam sax ñi ngi wax kenn mu ngi bloqué parce que bokkuñu point de vue alors bëri na si ñoo xam ne dañ naan kenn vraiment man sama artiste nga mais des fois nga waxee noo xamante ni peut-être ñenn ñi dañ si gis seen bopp ba am ñoo xamante ne sax dañuy joxe seen point de vue kenn la bloqué leen mais pour man wax dëgg fa yàlla en tant que koo xamante ne yow am nga fans yoo xam ne dañ la toppee rap am na ñoo xamante peut-être politique moo tax ñoo xam la donc li si gën a nice bon jox respect say fans donc nekk fans nag taxul que bon si loo ko woo rek da koy wóoy ndax nit ku nekk musique la toppee bon si musique bu mu lay topp nag yow nag moom tamit bu fekkee dafa far beneen parti bon yaa ngi Sonko am ñoo xam ne ñu ngi Macky Sall te teewul dañu lay bëggee donc lépp ñu koy naysal parce que moom comme li may wax rek camp bu nekk si politique ku nekk yaa ngi xool noo mën a manipuler sa maanaam manipuler nit pour maanaam kii gëm lii kii gëm lee donc politique noonu lay doxee te bu njëkk c'était très rare nga doon gis rappeur boo xamante ni da doon fësal boppam ni maanaam parti bi laa far man li ma jot a suivre boog si rap man li ma doon suivre bu njëkk bu gars yi mosoon xam ne yow da nga far benn parti gars yi dañ lay considérer comme fake ndeysaan dem si yàlla si Pacoti bi mu fi jàppale Abdoulaye Wade lu ne dégg na ko te alors tey li doon bañal Pacoti tey loolu la rapport yi si bëri di def dañuy far fenn jël seen position donc moo tax di leen bàyyi xel ne seen fans yi am na ñoo xam ne dañ leen toppee comme musique mais toppewuñ leen si politique bi waaw ñu ñuy def ay débat d'idées bon xam ni bon lépp daal dafa war a nice parce que politiciens yi daal moom bon ñi ku nekk nag ak sa tolluwaay mais man li may wax rek bon jaruñu ko ndax ñi ngay xeexal ëllëg ñoo lay defaat loo xamante ne sa doo comprendre quoi. acca gars yi dañuy ñëw si dernier moment muy 10 000 problème di wax gars yi nag le son de Nit Doff vraiment c'est cool muy c'est la dictature waaw déglu naa ko vidéo bi nice toujours mu ngi dénoncer li nga xamante ni mu ngi am Sénégal justement si gouvernement bi acca dem leen ngeen seetaan ko waaw yaatal ko bon xam ni bon kii la moom si lu mu resté mu ngi si bataille acca respect ñu jàll si 10 000 problème mi nga xamante ni moom nee na situation bi nga xam ne entre Fata moo ñu ñëw def rambalax gars yi doon ko classe waaw te tey loolu mu doon def loolu la booy yëpp def loolu la booy di def instant bi ñu bàyyi ko affaire yooyu noonu waaye yaa ma gën a xam ne dama leen di jox vidéo 10 000 problème bi ngeen caaj ko after gars yi nag ngeen def seen commentaire te boo leen commentaire ba pare
ngeen abonné ñi nga xam ne ñu ngi doog a dugg ci sama chaîne te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal rek ngeen mën ko am gars yi acca teewlu leen 10 000 problème. Clarement, Simiya Sen Wagwan, right child of big up dancehall, 10,000 matala from Lakhir. Rang nan ma ay li ak li. May wax ñaar ñi Fata lay waxal ak Nick Doff. Fata mo ñëk créer hip hop mbalax fi Sénégal. Gaay nan ki dafa fégué dafa ni tay rappeur yépp mbalax mais xoloma son rappeur yépp mbalax yépp mbalax sabar rew tak la rappeur yi di way. Ci la game Nick Doff yow yaay toppandoo américain yi mais du Fata toppandoo benn américain Fata toppandoowul kenn Fata tirisiwul nu mel la mel dafa simple yow nag yaay toppandoo américain yi di clash Nick Doff loo créé hip hop ga